ci yow lu ma wóor xam naa ci yow lu ma wér loolu waral ma taxaw di sant Rabbaani gis naa ci yow lu ma wóor xam naa ci yow lu ma wér loolu waral ma taxaw di sant Rabbaani Mam Khalifa Laane gis naa ci yow lu ma wóor xam naa ci yow lu ma wér loolu waral ma taxaw di sant Rabbaani gis naa ci yow lu ma wóor xam naa ci yow lu ma wér loolu waral ma taxaw di sant Mam Khalifa Laane yow yaa fi jar di waayal yow yaa fi wax ñu waayal yow yaa fi jëf ñu gënal min faydi Tijaani gis naa ci yow lu ma wóor xam naa ci yow lu ma wér loolu waral ma taxaw di sant Mam Khalifa Laane yow yaay ki nekk fi man yow yaay ki njëkk fi man yow yaay ki sampu fi man min xelmi irfaani gis naa ci yow lu ma wóor xam naa ci yow lu ma wér loolu waral ma taxaw di sant Mam Khalifa Laane yaa noonu ku weex ne ñëwal yaa noonu ku ñuul ne ñëwal yaa xoo arab ak ajam fi kulli buldaani gis naa ci yow lu ma wóor xam naa ci yow lu ma wér loolu waral ma taxaw di sant Mam Khalifa Laane ñëw leen taajal lu fi gën ndax mooy ki yor lu fi gën faatu ilayya li sil wirdi adnaani gis naa ci yow lu ma wóor xam naa ci yow lu ma wér loolu waral ma taxaw di sant Mam Khalifa Laane seet naa ba seet ku fi seet yow yaay ko tax mu seetal yow yaay ki jëf ba matal iskay bi diwaani gis naa ci yow lu ma wóor xam naa ci yow lu ma wér loolu waral ma taxaw di sant Mam Khalifa Laane yow yaay ki xam lu ñi yem si wax ju mel ni nga lam hezan wa maxnan dina ndal kullu zam'ani gis naa ci yow lu ma wóor xam naa ci yow lu ma wér loolu waral ma taxaw di sant Mam Khalifa Laane yow yaay ku wax luy jinaas yow yaa ñu xes sinu aas yow yaa ñu wan luy imaas su xayra axraani gis naa ci yow lu ma wóor xam naa ci yow lu ma wér loolu waral ma taxaw di sant Mam Khalifa Laane qalbil wa ruuxi wa jismi yaa ko mo abadan billahi wallahi ha xanduna buxtaani gis naa ci yow lu ma wóor xam naa ci yow lu ma wér loolu waral ma taxaw di sant Mam Khalifa Laane yaa soppu Cheikh Tijaan yaa toppu Cheikh Tijaan yaa bakk Cheikh Tijaan
في كل مكان يا صوب شيخ تيجان يا توب شيخ تيجان يا باك شيخ تيجان في كل مكان مام خالف لان يو يا نسخ مطلبي يو يا نسخ بخياتي يو يا نسخ منياتي أسيل الداني bu baax di wax nañu emale ko fi beneen ñi nuyu ñii nag nga xam ne ñu toog ci àdduna bi yëpp di ko seetaan ñii la damay Tayba TV ak Gëm Sa Bopp TV ak Sakkal TV yàlla taxaw leen